حب شيقي تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيق قباء. حب شيق تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيق قباء. حب شيقي. الحمد لله والسلامان على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله. ñu ñëwaat ba tey ci suñu waxtaan Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. ñu ngi yemoon ci baabun lil wilaayati boo noppi miftaaxul wilaayaati. Cheikh Tidiane moom mooy caabee da nga mboolem wilaaya. képp koo xam ne bëgg nga am da nga wilaaya rek Cheikh Tidiane moom mooy buntu bi. loolu nag ki ko may mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wilaaya nag ñu bëri ñenn ñi xamuñ ko, ñenn ñi gëmuñ ko, waaye doy na rek ci lay li aaya alquran bi wax ne allahu waliyul ladina amanu yuxrijuhum min azulumati ila nuuri. dégg nga allahu yàlla subhanahu wa taala waliyul ladina amanu moom mooy kii méngoo ñi nga xamante ne gëm nañ ko moom yàlla subhanahu wa taala. dégg nga waaye ñan la utiliser alladina amanu la wax. yàlla waxul ne allahu waliyul ladina aslamu, yàlla waxul allahu waliyul ladina ahsanu. yàlla dafa wax ne allahu waliyul ladina amanu. waliyul ladina amanu nga jàngi ci kon dairatul iman, parce que loolu mooy maqaamaatu diin. maqaamaatu diin islam la ak iman ak ihsaan. kon nga gis ci alladina ahsanu alladina amanu walladina aslamu. dégg nga ñi nga xamante ne jébbalu nañ dugg nañ ci islam, ñi nga xamante ne gëm nañ, waaye ñi nga xamante ni itam rafetal nañ. dégg nga alladina amanu nag daaratul iman foofu ngay fekk wilaaya. dégg nga kon wilaayatu dafa am. dégg nga lan mooy wilaaya? soo xamul lan mooy wilaaya nag mu ngi mel ni li may faral di lépp sama mbokk yi ci yàlla. nga jël benn pot ndox nga teg ko ci safara, ubbi sa gaz ba mu tàng, boo jëlee sa baaraam dugal ci ndox mi da ngay wax ne ndox mi lakk na ma. te yow xam nga ne mbaaxu ndox nekkuloon lakkee. ndox mënta lakk kenn, waaye ne takkoo gi mu takkoo ak safara moo ko yóbbee mu dem bay mën a lakkee. loolu itam dëgg-dëgg moom mooy wilaaya. mooy wilaaya. wilaaya nag lan moo la koy may? mooy takkoo ak yàlla. dégg nga di ko jaamu say guddi ak say bëccëg. yaa ngi dégg moom la alxuraan di wax ne wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqiin. jaamu sa borom ba yaqiin ñëwal la. yaqiin boobu nag ñenn ci mufassiru ne ni ñu ko firee mooy jaamul sa borom ba dee ñëwal la. ñu ne yaqiin bi moom mooy dee. waaye soo ñëw ci suufiyanke yi mooy jaamul sa borom ba yow sa nekk gi den ci yow, nekk ak yàlla gi des ci yow. yàlla su nekkam bi desee ci yow, su boobaa ci nga amee waliyu. dégg nga waliyu tur la ci tur yàlla yi. su boobaa yow sa tur dafay effacé wu, ñu ne diw waliyu la. lu tax? parce que yàlla moo des ci moom nekkam gi deñ na. loolu mooy wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqiin. loolu nag la Mawlana Cheikh Tidiane doon wax ne laysa al aabidu man ya'budu llaaha xawfan min an-naari, mu ne wa innama al aabidu alladi ya'budu xawfan min allaahi. Cheikh Tidiane mu ne jaamukatu yàlla duut koo xam ne da ngay jaamu yàlla ngir ragal safara. mu ne jaamu yàlla moo koo xam ne da ngay jaamu yàlla rek ngir ragal yàlla. dégg nga yàlla nag ku ko xam dëgg-dëgg xam da nga koy ragal, parce que xamul askan, xamul mbu mu rëy, xamul njàng mu rëy, xamul moom lim xam mooy ki ko jege. lim xam mooy ki nga xamante ne jaamu nga ko ba bokk ak moom xadaraan bi. dégg nga mu rus la ngir jëmmam bi moom yàlla subhanahu wa taala. yaa ngi dégg loolu la alquran di jàngale fële naan inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yahzanun. naka noonu wali yàlla yi amul benn tiitaange, amul benn njàqare seen diggante. yaa ngi dégg ak seen borom. dégg nga loolu moo tax Cheikh Tidiane foofu la àggoon ci boromam bañ tuddee ko sultaanul wilaaya, bañ tuddee ko baabul lil wilaayati, bañ tuddee ko itam miftaaxul wilaayaati radiyallahu anhu. bàyyi nag mu ne li daaka hibtu gharaaman min mawaddatihi ta'taaduni zafaratun kulla awqaati radiyallahu anhu. mu ne loolu mooy sabab ma gërëm ci Cheikh Tidiane ndax cofeel bi ma am ci moom. bëgg naa ko mbëggeel boo xam ne dem naa ba xamatuma fan laa nekk. dégg nga am naa cofeel ci moom. xaraamu cofeel la, ma wadda itam cofeel la, mbëggeel lay firi. yooyu yëpp ay degré mbëggeel la yoo xam ne
Baye wax na ne am naa ko ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne loolu moom ma yóbbee ma aada woo di fiiru fu ma toll muy fiiru di li koy waral moo ko xam ne jooy nga ba noppi nga ëlbati ko di xiixat wala di fiiru say bakkan ngir lan jooy yi nga xam ne yaa ko doon jooy waxtu wu nekk nag lan moo ko yóbbee mooy bëgg Cheikh Tidiane bëgg Cheikh Tidiane nag loolu rek wilaaya la Sufyaan loolu la ñu wax te shawqul awliyaa wilaayatun waaye fa mubghiduhum naara dimaara bëgg wali yàlla yi rek wilaaya la waaye bañ wali yàlla dafay tax ngay dellu ginnaaw parce que wali yàlla soo ko bañee yàlla nga bañ loolu moo tax yàlla wax ci hadiisul qudsi man aadaali waliyan faqad aadantuhu bil harbi ku noonoo sama wali déclaré naa la guerre yaa ngi dégg loolu nga bàyyi ci xel moo tax bëri na ñoo xamante ne sànku nañ bëri na ñoo xamante ne yàqule nañ bëri na ñoo xam ne deeru nañ ginnaaw li leen ko yóbbee mooy noonoo wali yàlla wala weddi wali yàlla wala bañ wali yàlla moom moo leen ko yóbbee loolu nag ñu bàyyi ci xel parce que yàlla moo déclaré guerre képp kuy noonoo yaa ngi dégg ay waliyam kon li la war mooy bëgg leen bàyyi bëgg Cheikh Tidiane parce que lu tax yonentu dafa wax Cheikh Tidiane ne ko garanti naa la képp ku la bëgg doo deeti nekk wali yàlla loolu la yonentu garanti Cheikh Tidiane loolu dafa bokk ci garanti yii yonentu bi garanti woon Cheikh Tidiane biñ dajee dégg nga kon bëgg Cheikh Tidiane rek ngëneel la te Cheikh Tidiane boo ko bëggee da ngay nekk waliyu moo tax bàyyi woy na ko ci beneen baytam mu ne fa cheikhi sirruhu ahdaa li ahbaabi wa lil aadaa sumuman summa lil abdaani imdaadan bi ihsaan gis nga li moo doon wax sànq bàyyi mu ne fa cheikhi sama sëriñ Cheikh Tidiane sirruhu mbootam mi ahdaa may na ko li ahbaabin soppee mi képp ku bëgg Cheikh Tidiane rek daf lay may mbootam te Cheikh Tidiane mbootam mooy wilaayatu mu ne wa lil aadaa ñi koy noonoo nag sumuman tookee la leen di jox maanaam poson la leen di jox dégg nga poson la leen di jox posonu wali yàlla nag du yem ci yow kese da lay rey sa njaboot rey mboolem lu askanoo ci yow yal na yàlla musal ci bañ wali yàlla yaa ngi dégg wala di noonu wali yàlla su ko defee nag boo ko bëggee day gis ne ci saa si da ngay am wilaayatu dégg nga ci saa si day gis nga mën lu woon nga yaakaar ne yow yaa tollu noonu fekk déedéet bi la yóbbee ba nga àgg ci boppu martaba ngay def loo mën lu woon ngay xam loo xamul woon ngay yéeg ci maratib ci yàlla yoo xamante ni dëgg waroon lii moom àggoo ci woon comme ni ko suñ sëriñ doon waxee moo laa Cheikh Sandem mu ne su ngeen gisee golo ci kaw étage xam leen ne du golo mënta tabax étage mu ne waaye ànd ak borom étage moo ko yóbbee mu yéeg ci kaw étage loolu itam ñun devoir la ci ñun dégg nga ne waxtu wuñ gisee suñ bopp ci lenn ci wilaaya nañ xam ne Cheikh Tidiane la radiyallahu anhu te suñ buntu Cheikh Tidiane boobu mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass dégg nga radiyallahu anhu su ko defee loolu mooy mbëggeelu Cheikh Tidiane képp koo bëgg doo deeti nekk wali yàlla dégg nga beneen yoon itam ñu continuer waxtaanaat ci Mawlana Cheikh Tidiane yi dégg nga radiyallahu anhu ndax bayit yi jeexaguñu insha allah allahumma salli ala sayyidina muhammadin haqqal muqtari alayhi فشيخي قلم مواني فتنفى من وراني وألو من وأقراني وقولي ذا يراني ومدهو شيخ أولاني